jaaraama Seex Ahmed Tijaan jaar ay détails mooy gis leen rek ni la lii baaxul lii ñuy tuddee xawma Paris Dakar la oto yi kërëng-kërëng yi moteur yi di kërëng-kërëng yi ñu ni dañu nga jóg a tugal jaar ci désert ñëw Dakar keroog ba leen Senghor teeroo xaw naa ko rey ma ne ko bu ko defati mukk parce que yit nga di kërëng-kërëng nga nii sol pullover ni da ngay teeru ay oto yu jóge ci désert bi bu ko defati del yabal ndaw rek mu teeru leen yow ëpp nga lool mu ni ma dootu la Allah xam na ko parce que yooyu dama koy seet pour wax la ni nit ñi dañuy làmbatu mais xamuñu lu xew waaw man bu ma nekkoon ku malheureux ci réew mi ba tey toxu naa ba tey toxu na kenn mënuma teg malheur ba noppi ma di la xool mukk benn nu reyante wala ma toxu waaw mais j'ai gagné 100 fois plus avec Abdou Diouf laaj ko xam na ma boo ko téléphoné woon léegi mu ni la Cheikh wax na dëgg parce que nag di yàlla bind ci sama jëlaay toppatoo waaye du ma toppatoo leen loolu mooy li ci ne sama cousin la sama lépp la moo tax loolu ku ko wax itam da nga ko wax noonu rek parce que tu as besoin de dire ça et puis c'est tout moo tax maa ngi sant yàlla waaw pour wax la ni daara xatul ñu ko xatal mooy ñaamul kilifa waaw ñu ko xatal mooy ñaamul kilifa tabarkalla loolu mooy li fi ne bu ko defee ñu di leen ñaanal yàlla waaye di leen ñaanit ñu juboo ndax noonu boot waaw te it pëccëxoo baaxul pëccëxoo ci cadre diine pëccëxoo ci cadre politique pëccëxoo ci cadre baaxul bu njaboo rek seet naka lañ ciy def démb laa gis sama benn sët ci daayira bi waaye dafa voyagé woon dem ci benn ci réew yi mu dellu si ci réew yi sës ci nun ma ne ko nañu def mu ni ma noonu gën a ñaar ñoonu gën a téye seen làmmiñ te ñoonu gën a set dëkk ma xam ne suñu piccoxo rek a tax waaw piccoxo baaxul waaye sama turandoo daf daan wax ni dinaa jubale waaye duma fekk lu yàqu ma jubale ko sama turandoo ko daan wax Cheikh dinaa jubale waaye duma fekk lu yàqu mu di ko jubale ndax du baax amoon